الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. gannaaw bu ñu sante yàlla mbokki Nassirou TV di seetaan site bi nga xam ne mooy Nassirul Haq bil Haq tey nag ñi ngi fii ci Taïba Niassène Taïba Niassène di dëkk boo xam ne dëkk bu màgg la, dëkk bu ñu barkeel la, dëkk la bu ñu wormaal. ñu am bis bu rëy rëy boo xam ne tey moom la ñuy ci la ñu nekk te mooy bis bi nga xam ne lépp dañ ko jël delloo ko ci ki nga xam ne Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass muy bisam. bis bii nag tey dëkk bi yëpp ñu ngi fees dell. daanaka foo sànni mbattu mu takk buntu dëkk bi ba ci biir dëkk bi pour nga dugg sax dina jafe. ñi ngi fii ci kër imam Mouhamad Niass al imam Mouhamad Niass imam grande mosquée de Almadi ci rond-point Brioche Dorée bi. gan ñi jugee fu nekk ci kër gi tey gis ngeen teraanga yi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan noonu ci site bi, ak itam gan yi wàcc bi ñuy wàcc ci biir kër gi ak bernde yi nga xam ne ñu ngi koy def tey jagleel ko ki nga xam ne Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass. mu mel ni tey lépp mat na, teraanga yi mat na, xéewal yi mat na, lu waay bëgg rek moo ngi ci biir kër gi. fu nekk nag la doomu aadama yu jugee, ñii ngi jugee ba Dakar, ñii jugee ba Kaolack, ñii jugee ba Touba, ñii jugee Fatick, ñii jugee Mbour, fu nekk ngir ñëw delloo njukkal li nga xam ne mooy Baye Niass dal ci kër ki nga xam ne mooy imam Mouhamad Niass. su ko defee imam buñ la doon laaj dañ naan ban yëg-yëg nga am ak mën mbégte nga am ci bis bi nga xam ne tey ñi ngi ko jagleel ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass. alhamdulilah rabbil alamin di wax ne comme ni nga koy waxee toujours rek Baye Niass moom bésam yëpp bési sant yàlla la, ndax ci moom ci lañ xamee ci moom ci la njëkkatikoo. comme ni ñu ko waxee tey adduna yëpp a ngi fi, Nigéria, Ghana, Mauritanie ñëpp ñu ñëw ngir sant yàlla ci bés bi. ñu xëyee ñu ngi wàccee kaamin añ nañ ba pare, incha allah ñu ngi xaaral suñu papa alxalifa al muazzam Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass dina ñëw ci kalam ànd ak ay rakam ku ci mel ni Cheikh Mahamadul Xalifa Ibrahima Niass fii lay jaar ci kër gi incha allah. taaliba yaa ngi koy xaar ñi alhamdulilahi rabbil alamin mi nga xam ne moo ñu baaxee ñu mën a teew tey ci Taïba, mën a ànd ak mbokk julli ji, ànd ak taalibe yi ak bernde yi. di gërëm képp koo xam ne jàpp nga ci, di ñaan yàlla mu nangu suñu ziyaara ñu teewee ko ay yoon yu bëree bëri. di gërëm ñëpp di sant ñëpp di xam ne di wax ne lii lépp bu mënee am ci kattani yàlla la ak ci madadi Cheikh Ibrahima Niass. ñu ngi sant bu baax di gërëm di wax taalibe yi ne ñu bëgg a ñëw yàlla na yàlla indi leen ci jàmm, teewloo leen ci jàmm, yàlla nañ motali gàmm gi ci jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf yaa imam, kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi ak ci bernde yi ak ci fare ak gan yi ànd ak ñoom ci lépp rek loo xam ne moo nekk seen bëgg-bëgg. ndax ikraamu day fii dafa nekk lu am solo, ndax man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. bu fekkee da nga gëm yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom nee na na ngay taral sa gan, na nga koy taral. gan buur la te dañ ne gan buur la, lu mu bëgg rek na nga ko defal. kon gis nañ taxawaay bi ak wàcc bi ak jege bi. bu ko defee dinañ dugg ci biir kër gi, lenn ci gan yi nga xam ne ay kilifa yu fi teew ñu sànni ci rek ay kaddu yoo xam ne dina jëm ci bis bi ak bernde yi ak al imam. aouzu billahi samil alim aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu bokk di ñu seetaan di wax ne mbégte mi ñu njëkk a am ci bés bii di fukki fan ak juróom ci rajab, ndax rajab yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne rajabu shahri, maanaam rajab weeram la. kon nag loolu rek mbégte la sax ci weer wi ci boppam ñu ci ndokkeel mboolem julli ñi, rawatina nag ki ci juddu muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy lépp ñëpp te lu ne ku ne nga ca. rawatina ni ma leen ci yonent bi salaahu salaam, ndax da doon wax ne isa saara xayru naasi surtout wara ahu, mu ne way na xal la yow man fal masiru bayida, mu ne bu yonent bi dox bu teggee tànkam man ma teg sama tànk. kon nag moom yonent bi mooy moom. kon nag bu juddoo nekkee guddi juddoom ñu ñëw ci dëkk bii di Taïba Niassène loolu rek mbégte la ci ñun. rawatina nag
kiñ fi fekk si ci këram muy Mouhamed Niass sama sëriñ la waaye sama xarit la ndax Medina Baye fa laa jàngee fi nga jàngee nag man allamaka harfan fa huwa mawlaaka ku la xamal benn araf mooy sa sëriñ kon foofu laa jàngee waaye nag dañ sama xarit moom donte Medina yaatu na mais nag Mouhamed sama xarit la boo tax na bu xewlee fii danaa jëm lu ma mën ak lu ma mënul ndax ñëpp xam nañ ne suba sama cant gi la waaye teewul nag bésam moom dama ko boole ci sama bés bi yëg-yëg boobu daal laa am te bi ma yegsee nag damaa gën a kontaan. li ma gën a neex ci bis bi. fukki fan ak juróom lañ wax ne ci la Baye gane jamono. tey ba ñesee. ci suufu takkusaan. Cheikh Mamadou Fadal gane la 27. ñu rawante fukki fan ak ñaar. nga di ko defal cant ci dëkk bi. waaw xoolal loolu la ñu mën a. waaw li ma ci mën a jàngal mooy Sénégal moo am ndam ci loolu réew mu nekk am na rajab gaa ngir fukki fan ñaar fukk ak juróom-ñaari ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci la gàddaay ci la rañaane woon dem asamaan waaye li Sénégal am benn réew amu ko mooy am ci ñaari wàllu yu ci gane jamono muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak Sëñ Fallou ndax ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ma Cheikh Fallou dafa wax ne mu ne yonent bi dafa ne lay rek man Sëñ Fallou mën na cëpp xam nga loolu tamit leneen lay kii ci diine ji kon ñun waa Sénégal dañ ci am ndam loo xam ne mënuñ ko sax wax xanaa ñu ñaan rek réew mi daal yal na fi jàmm nekk lépp lu fi waaye di wut rek nekk na njëkk a am jàmm kon jàmm daal ci la lépp xaj. ñu ngi fii ci biir kër gi ci gan yi su ko defee ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Cherif Abdourahmane Aïdara bokk ci gan yi nga xam ne dañu ñëw ci bis bi al imam Cherif Abdourahmane Aïdara bi kalima waahida ci Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima xaatim asbaq nasir alxaqi bilxaq walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim cheikh alislam cheikh Ibrahim Niass alhamdulillah ولد في هذه المدينة الطيبة التي نحن فيها اليوم للمشاركة في أفراح مولده في مولد طيبة ياسين. نحن جئنا هنا زوار مع أخونا الحاج الإمام محمد عمر نياس وشيخ الإسلام كما تعرفون هو صاحب فيضة شيخنا أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وله تلاميذ كثيرون الحمد لله وأتباع كثيرون وأصحاب كثيرون ونشر الإسلام في مختلف أنحاء القرى العرضية الحمد لله رب العالمين. دخل المسلمون النصارى الإسلام على يده وتتلمذ عليه المسلمون من كل حدب وصوب في هذه القارة الحمد لله رب العالمين. نحن نفرح بوجودنا هنا في مولده جئنا هنا نزوره ونفرح به ونفرح بمولده ونفرح بهذه المدينة الطيبة مدينة طيبة ياسين ولاقينا فيها الحمد لله بالسرور وبالمحبة من مختلف الزوار هنا. نحن هنا هذا ما نستطيع أن نقوله بكلمة وجيزة عن شيخ الإسلام لأنه شيخ كان ينشر الإسلام وكان ينشر الطريقة التجانية وكان هو صاحب فيضة شيخنا أحمد التجاني التي ذكرها هو حقا هو صاحبها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kon ñu jox Cheikh Moustapha Bassirou ban yëg-yëg nga am ak mbégte ci bis bi nga xam ne ñi ngi ko jaglelee Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass ak gan yi ni ñu dugg see ci dëkk bi gis nañu dëkk bi mi ngi fees dell. alhamdulillahi allazi adana lihaza alhamdulillahi allazi ja'alana ala al-fadli fadaa'il ad-dunya wal akhir alhamdulillahi allazi fadlana ala ni'matillahi allazi an'amna wa barakati Cheikh al-Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye. نحن فريقنا مصر في هذا اليوم يوم مولد شيخنا شيخ الإسلام El Hadj Ibrahima Niass. gannaaw bi sant yàlla jur si yonent yàlla Muhammad di wax ne yàlla mi ñu indil mbégte boo xam ne mbégte bu yaatu la mbégte boo xam ne kenn du ko fàtte mbégte boo xam ne itam macha allah jaamu yàlla yëpp mbég la boo xam ne yokkute la si jaamu yàlla yi mooy bés bu nga xam ne ñuy fàttale ko suñu sëriñ muy Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass muy bés juddoom muy bés boo xam ne bés bu barke la bés la boo xam ne adduna bi yëpp ñu ngi riir ut si fii si Taïba Niassène nga xam ne Baye fii la gane adduna si atu 1901 1900 si la gane adduna si 1900 nga xam ne mu nekkoon bés boo xam ne kenn du ko fàtte muy bésu boo xam ne bésu mbégte la nga xam ne baayam Maam Alaaji Abdoulaye bi Baye ganee adduna waxoon na ne la ma doon ñaan yàlla defal na ma ko
kooku nag moom mooy saahibu fayda tijaaniya mooy Baay Ñas radiyallaahu taala anhu kon bés bii nag bu ñu ñëwee fii ñëw di ko ndokkel suñ bopp itam si bésu mbégte bi ñëwaat tamit ci kër gi nga xam ne itam ku ñuy wax Mouhamadou Omar Niass xëy na mooy place am nekk sa tubaay nekk ku baax moom nekk suñu xarit nekk suñu wëlëre bu yàgg moom tamit doxal boo xam ne si diina taxawaayam kenn tablewu ko si liggéeyam ak góorgóorloom ak it fii maamam tegoon tànkam muy bàyyi mu teg fa tànkam kenn tablewu tamit ne li ba maam nekkoon muy musaada yi mu doon def si wàllu jaamu yàlla yi mu ngi koy def kenn tablewu tamit ni maam amee woon yëg-yëg si jaamu yàlla yi ngir seen dund mun a oñ ñu mun a jàng mun a xam mën a yeewu loolu tam mu ngi si kon moom itam ñu ngi ko ñaanal yàlla muy Mouhamed Omar Niass moom itam suñu borom yokk fanam yàlla yokk barkeem ñu ngi bëgg daal si bés bi mbégte boo xam ne ñaan nañ si yàlla si barke Baay lépp luñ si ñaan suñu borom yàlla defal ñu ko ñu ngi ñaanal tam njiitu réew mi si bés bii di ñaanal soxnaam tam muy Marème Faye si bés bii di ñaanal mboolem gouvernement bi ak njiitu gouvernement bi yëpp lépp luñ bëgg si njiital Sénégal si oñ ak jàmm ak salaam yëkkateku yàlla mën na ko xam na ko yal na ko suñu borom def si barke yonent yàlla Ahmad barke Cheikh Tidiane ci barke Baay yaa rabbi jërëjëf Cheikh Moustapha Bassirou Ndaw muqaddamu Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass muqaddamu Baay moo doon wax ak yéen doon yëkkat sama kaddu di sant yàlla di sant Mawlana Cheikh al Islam ala Ibrahima Niass asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. kon ak kontaan rek kontaan parce que man nag Mouhamed ñoo bokk dëkk Ngor te ku baax la quoi te man ci taalibe la waa dëkk bi la parce que fii Mérina lay jàngee dëkk bi daal gàmm gi daal kontaan nañ ci te ñu ngi dolli ziar rek ñëpp di ñaan yàlla nag parce que Baye moom loo ko liggéey rek jar na ko parce que man de moo xëy xale ba léegi Mérina laa xam Mérina laa nekk Mérina lay def muy gàmm tey moom dama si tardé benn parce que lépp rek liggéeyal Baye rek pour yokkute rek te yàlla nañu yàlla defal bés bii mu yokkute si ñun te ba ñu yëg ko ci barke Seydina Mohamed kontaan nañ trop jërëjëf merci jërëjëf. waaw bis bi daal waaw kontaan nañ ci lool ndax Cheikh Islam Aji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu wa ardaahu mooy seyxu su yokki àddina yëpp xam nañ ko ci xam-xam si bëgg lu baax si yar ay njabootam jàngale ay njabootam yar nit ñi si jàng ak jàngale moom rek mooy sëriñ bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko amul fooy dox ci kaw àddina bi amul benn réew booy dem ci àddina bi te xamuñ Cheikh Islam Aji Ibrahima Niass loolu ñun xam nañ ko man murti na ga ma nekk ne fa tabaarakallaahu sërif yi ak dawaali ak yeneen xeet yu uuti yëpp macha allah taalibeem lañ ñii denc nañ ay doomam ñii denc nañ ay sëtam kon loolu macha allah loolu yàlla moo ko defal loolu kon fa tabaarakallaahu seen xalaxina kon ñu ngi fii tey bañ seen tey bis bi nga xam ne si la Cheikh Islam juddu da fukki fan ak juróom ci weeru rajab bisu alxames ren bis bi dafa ala daw mi ndax mu ngi tombeeg bisu juddoom ndax alxames la juddoon takkusaan suuf diggante takkusaan ak timis fii si Taïba fii si jumaa ji ci këram fii kon nag wax dëgg yàlla kon bu dem beeg tey bis bi kon dafa ala daw mi kon macha allah tabarakallah yàlla na yàlla def daal nangu siyaare bi képp ku fi ñëw rek yàlla nangu li sa siyaare ñu ñëw si jàmm dellu si jàmm yàlla nga fekkaat diwen ci heure bi ànd ak yokkute ak xiwal jërëjëf. الكون وزمن بإسلامي وإيماني